Wally Ballago Seck visé par le pôle judiciaire financier ana les Faramareen wala na yoon def liggéeyam rek gars yi Wally Seck mii le procureur du pôle judiciaire financier sàkku déglu ko ci dossier bi nga xamante ni dafa lié Amadou Sall doomi Macky Sall maanaam ni Farba Ngom salteelee mag ñi Amadou Sall salteel xale ñi Wally waa demal wuy ji rek ñu soog a xool lu muy demee en tout cas pôle judiciaire sàkku na daal ñu woo Wally mii daal di koy déglu ci dossier boobu noonu parce que njott na ni daal moom mii ale na ci li journal yi wax waaye nag ñu ngi xool nan la wànneen bi mu jékki gëtam Naby Vision Wally Ballago Seck patron des Faramareen réeroo am na ci yëf yi de réeroo am na de li ngeen di wax ak li procureur wax du benn de dem leen ngeen xooliwaat information bi fan la jógee ak kan moo wax information bi ak nan la ñu ko waxee avant ngeen di ñëw man nag kii biiram bu rëy bi mel ni tour du monde moom boo xoolee biir bi mu mel ni ku ndekkee waa koñ bi rek nga xam ne lekk na alalu réew mi man moom Wally Seck Demba Secko ñeen ñi ci tudd ñëpp ñoruñu ma man sama yoon nekku ci ñoom laal nañu wala laaluñ maanaam ku laal yoon dina def liggéeyam waaye man gune gi Sall mii su ma leeroon ne man am naa njëg bu ma fayee Adamo man leer na ma ne Adamo moom xaalisu VIP lay laal pour mu saagal la kii waaye kan moo volontaire rek pour ma mën koo fay man koo xam ne li muy laaj bëriwut mu saagal ma Amadou Sall biram bu kii da nga koy xoolee xam ne lekk na xaalisu réew moom bañ ko waree saisir war ko woo ci boppam moo yàgg dégg naa nag newul Sénégal waaye jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg-yàgg da ci yow même bu la Sénégal jàpput yow man maa lay jàpp fii ci réewu tubaab bi Amadou Sall gis ngeen li ñuy wax Sénégal sunu artistes yi bon li ma waxoon rek artiste mbër ak sëriñ sëriñ yu bëri dañuy tàllal ñu leen di jox donc ñooñu seen doom warul bàkku ci kanamu keneen mbër yi yow yaay sooy ànd ak mbër yow yaay def ci moom muy tëdd dinaaw nga koy garder su amee yóbbu seen kër yow li nga am nga yow indil ko seen kër mooy musicien sénégalais yi ci bari gisal gën a muus la ak gën a yeew dañuy dund ci kaw askan wi mais ñoom li ñu yor gis leen différence su ñaari photo yi ma leen tegal kii nii Wally Seck la Wally Seck duma leen ko présenter Sénégal mais kii ngeen gis nii waa ji sol casquette bi mooy Eminem rappeur boobu nga xam ne ay temps bon freestyle ak rap tegale moo ci mën ci àdduna bi gis nga day dox ci mbedd mi gis benn waay bu toog ci anglam di yor guitare di woy yu kenn faalew ko Naby Vision te mu jël mic bi commencé freestyle bi ko nit ñi déggee xàmmee baat bi daw ñëw dañoo duyal paa bi xaalis dañ ko duyal xaalis fi mu pot bi mu tegoon kees bi mu tegoon ba xaalis bi fees Eminem gis nga moo tax paa bi nii longu ko di jooy Eminem dem yoon noonu la ñuy mayee nit xaalis mooy ci li nga mën waaye see xam ngeen mën na jël par exemple 50 jeunes may leen ku nekk 1 million ne leen démarrer leen activité ngeen bàyyi ma topp wala ku nekk 5 millions dem leen mu koy def chaque année su ko defee pendant 10 ans il crée à peu près une centaine de millionnaires ñooñu liggéey génn ci mooy loolu mooy différence bi il faut nit ñi yeewoo Sénégal. salaam ak salaam ju ànd ak salaam depuis ce matin dama gis fan Wally Seck dañuy teg Wally talent ay vidéo am di ko wax ni téye le meilleur jàmm rek ngay am maar comme si que Wally dañ ko convoqué pour conférence musicale quelque chose comme ça quand ñu ko soutenir ci musique déedéet ça n'a rien à voir lii reddition des comptes la Wally loo ko bëgg nag Sénégal la war a gënal Wally te coono yeeg dëkk bu métti bi Wally yëgu ko de Wally ci château la dëkk ascenseur lay yëg bi du këram oto 100 millions 200 millions lay dawal bu laalee ci xaalisu dëkk na ko delloo rek dellu bu ñu méttiwul de képp ku joxe liñ lay laaj dellu sa kër bu dee ci wàllu musique nag moom yàlla na ko yàlla defal carrière bu gën bi mu am yàlla na nekk star planétaire man ci monde bi amuñu problème ci côté boobu musique yi moom jarul ngeen ñu koy baaxee quoi di teg ko challenge kaa bi du foofu. salaamaaleykum waa ma ne yëpp yaa ngay dugg ngéwal de affaire yaa ngay dugg ngéwal de Wally Seck nii gis naa soo ba tey nit ñi di ko tap naan Wally Seck waruñu ko woo Wally Seck nii Wally Seck naa waa dama ne yéen ku leen wax na ñun dañoo bañ Wally bañuñu ko de ndax Wally borom yaay ju baax la Wally nit ko baax la mais lii affaire justice la
Wally Seck dafa baax wala Wally Seck dafa mën a way taxul nag bu defee loo xam ne waru koo def dañ koy woo bu fekkee ne woo nañ ko deful lu mu war deful dara gars yi dañ koy bàyyi du Wally dong lañ tudd di du Wally dong lañu tudd de tudd nañ doomu Amadou Ba tudd nañ doomu xaw ma kan ak kan ak kan dégg naa si juróomi nit yoo xam ne tudd nañ leen ci affaire xaw ma malfaiteur balancer de l'argent xaw ma lan dalaa ndax man bëgguma fay joxe information boo xam ne leeru ñu wooma boo leen ma gisee nii nag fan yi sax damaa toogaay sama toogaay bébé ni samay kàddu ma di ko rafetal di xool ni may doxe yooyu yëpp nekkul damaa dellu avance de damay moytu rek damay moytu ku ma woo laay bañ parce que man bëriwuma doole te ñii ma gis nii bawuñu kenn kuy wax dinañ la woo ki ci bokkoon dinañ la woo parce que ñoom dëgg la ñuy doxal kon yéen ñi fi nekk nag di yéeg di saagaanteeg yooyu yëpp génn leen ci rek xool justice Wally mi kenn yéenoo ko lu bon moom gaa xam nañ moom surtout àndanaroo nag ñun ku ne moom dafa fësaloon am na ci droit nag fësal fa mu bokk waaye nguur gi tamit am nañu droit xool kenn ku nekk sa loxo takk ñu woo ko loolu est-ce que jëm na ay xuloo ko saaganteeg gi am na ñu bëgg président Ousmane Sonko xeexal ko te dañoo bëgg Wally Seck mais nag bàyyi leen affaire émotion ngeen war a bàyyi leen émotion dëgg rek jubal jubbanti lii moom moo fi nekk waaw sama gars yi nag boo leen gisee nii may waxee fan yi parce que daa am lu may daw ku ma woo laay bañ loolu dong la waaye nekkul damaa ragal waaye samay kàddu il faut ma xoolaat ko parce que ñii ni ñu taxawee moom à tout moment mën nañ maa woo daal te loolu daal dama koy éviter damaa njaboot sama doole bari. gis ngeen ñaar ñi ñoo ngi door a xam seen problème ndekete lan la Youssou Ndour ak Wally Seck ndekete lan mooy seen problème lan lañ jote lu tax mënuñu laale ñoo ngi koy door a comprendre. yéen a ngi fàttaleku bi Wally Seck defee concert France ne waa Pastef militant Pastef yi bi gars yi di joxe bruit pour wax ne Sénégal li fi xew xam nga ñoo ngi rey nit ñi di tëj nit ñi nga te yow ngay tal ay concert ay faux quoi muy leen non man su ma duggee ci coow li day jeex. Ok, on a tout compris maintenant. Bon, en fait, c'était une phrase comme ça, mais ñoo ngi door a comprendre booy bi la doon wax. gis ngeen booy bi ak Youssou Ndour dafa toog ci régime mu Macky Sall. Bon, Youssou Ndour nañ waxante dëgg. nguur yëpp yi koy fekk bànneexu na ci lekk na ci mais ci nguuru Macky Sall da doon mëq. léegi Youssou Ndour da doon mëq. booy bi ñëw moom it. Wally Seck ñëw ci côté bi bëgg a cof di daw Youssou Ndour nag looloo ko meroon ba Youssou Ndour li Wally Seck ñëw doon mos ci cere ji te moom mu ciy mëq Wally di ñëw di ci mos mu bëgg ko may cere booy bëgg a dagg ndawal moo tax Youssou Ndour mere woon ko léegi nag Wally moo tax moom it mu waxoon ne su duggee ci coow li day jeex moo ko dàq mëq ok tey nag la ñuy door a xam rapport yi bi mu génnee ndekete ok moo tax effectivement Wally Seck bokkoon na ci ñi nga xam ne bëgg nañ nguuru Macky Sall wëy law ba mu dem langaamu ci Amadou Ba non Faramareen yi ils seront déçus par Wally Seck parce que mais en fait c'est ça les musiciens et tout gars yi dox maan la yooyu yëpp ay xama ay dox ma ndekete concert yi li ko doon feesal tamit ndekete c'est pas l'argent des gens en fait c'est ay dil la ci suuf quoi